ak benn soi-disant avocat boo xamante ne mën na topp ci plateau yi di mbéppe rek. ma ne man xale Sonko mënu ma terroriser. waaw toogal man gis naa lu ne. Basirou dama lay waxal sa yaay ba pare boo paree. Basirou pourtant dama mën a waxal. li Bassirou Diomaye Faye wax mooy ne nañu dafa critiquer magistrat yi. te loolu mu bind mën na fi indi ay trouble ci réew mi. loolu moo tax ñu téye ko denc ko. joxuñu ma ngëb ma c'est indéniable li ma leen wax moom c'est indéniable. élection yi du neex daal. day génneex réew mi moom Ousmane Sonko day bokk ci élection yi ba élection yi du neex. 2 millions 3 millions de parents pour Bassirou Diomaye Faye ñu wan leen ne mbir mi jeex na. man même patron bu ñëwoon moom laa soxla sax kii wax si ne xam naa ne suq la rek mais patron bi laa bëggoon mu wax parce que moom day daw débat te man du ma daw débat. ah est-ce que du Sonko Ablaye Wade du daw débat xam naa ne ñemul ñëw Ablaye Wade du daw débat. Macky Sall du débat. wax dëgg yàlla man de su ma doonoon la personne morale de l'État waxuma sax président wala leneen luy mandargal wala di taxawal État mais esprit bi laa bëgg a wax parce que les hommes passent mais institution suprême bi ci boppam laa bëgg a wax mais balaa semaine bii ñu dugg di jeex xam nga lan lay def c'est Sonko Ousmane là damay ñëw ne ko saa waay d'accord xoolal jëlal say fiches quoi vas-y ñun on va t'attendre sur le terrain léegi ñëwal géew ci biir urne yi dinañ la won que ni askan bi ñun la yaakaar pas bokk bàkkaar nag mais basta quoi mais Sonko Ousmane qui es-tu qui veut noyer son chien daal l'accuse de rage yow accusé nañ le viol nit ci war laa daw gën laa bëgg neewoon naa leen même dans le silence Sonko nous parle mais tey nag caaf mu ngi bëgg a xëm problème yaa ngi doorey démarrer nag ak parrainage bu Bassirou Diomaye Faye Sonko rek doyoon na sëkk mais ces gens d'État ont su se créer beneen cas te nag je vous le dis ça ne peut aller que crescendo li gën a sedd fii mu nekk wallaay moo doonoon bàyyi waa ji mu génn gérer ay parrainage dem campagne et cetera mais retournement de situation bii ma gis yokk ngeen doole Sonko te xamoo leen au pire 2 mandats rek la doon am mais là vous lui ouvrez les portes de 3 voire 4 mandats boo leen ko xañee Bassirou Diomaye tamit sax ce sera encore pire benn El Malick Fëll wala benn Guy Marius Sagna et là bref j'espère que yéen a ngi may dégg. damaa dégg sànq maître El Hadj Diouf kañ boppam bu baax a baax ci wàllu yoon wax ne dafa jàng droit dem na sax ba wax ne dafa namp droit ma yaakaar ne rek droit moom avocat la man sax bëggoon naa xam gannaaw bi bâtonnier bi tere suñu avocat yi ñu def seen conférence de presse bi démb ndax moom dafa am autorisation spéciale bu ko may tey mu ñëw di xuus ci dossier bi nu mu ciy xuusee tey foog naa ne lii nii sénégalais yëpp a ko gisandoo kon am na ci même affaire bi nga xamante ne affaire bii ñu seq la ay avocat yoo xamante ne bëgg nañu wax bind ordre des avocats ñu tere leen ñu wax ak benn soi-disant avocat boo xamante ne mën na topp ci plateau yi di mbéppe rek ñaar loolu sénégalais constaté nañ. Vous allez me comprendre. Suivre leen vidéo bi attentivement jusqu'à la fin. Vous allez comprendre. Il y a 4 ans, Maître El Hadj Diouf Maïmouna Ndour Faye invité ko. ñu dugal fa Diomaye Faye en duplex. dégg ngeen fi Maître tàmbalee. nee na waa ji suq la moom patron bi la soxla. mais le problème mooy suq bi moo koy jooyloo. enfin moo koy merloo je veux dire sunu tonton Maître El Hadj Diouf bien aimé. moo tax li may sentir bu ko état sentiroon je vous promets que balaa semaine bi di jeex ñu libérer Sonko avec les honneurs il a plus intérêt que nit yi fàtte Diomaye le plus vite possible quitte à libérer Sonko ba ko mu doxal. mais xam nga boo nekkee avocat mu am say moroomu avocat mënatoo wax ne xanaa jàngoo droit man jàng naa droit namp naa droit day nekk ci diggante avocat ak avocat yoon àtte bu boobaa bu la yoon mayee xañee dëgg nga xam ne yow amuloo dëgg bu fekkee ne yow sa droit de recours yëpp jeexal nga ko maanaam. appel ak ba ca cour suprême. mais Bassirou Diomaye gars yi dañu naan. yéen da ngeen bàyyil ma ñëw may mun a ci misaal. non bàyyil ma ñëw non bàyyil ma ñëw ci misaal. ci misaal xam nga dafa am solo parce que moom dafa bakkoo yoon woote yoon ma bëggoon rek ñu taxaw ci misaal ne yoon mooy wax lan mooy dëgg am lan moo dul dëgg kon firnde foofu rek la amee solo ndax yow may mun a suñu la joxee firnde amuloo la benn njëriñ tax parce que yow doo àttekat gis nga moom mi toog moomu bu mu demee France si benn xale bu jigéen. Bassirou non Bassirou bàyyi ko mu wax. Bassirou dama lay waxal sa yaay ba pare boo paree. Bassirou pourtant dama mën a waxal. donc xam naa comme ñu bari sax démb laa gën a xuus ci mbirum Bassirou Diomaye Faye ndax président Sonko joxoñ nañu ko mais li ma gis man je me suis dit mais attends kii day rey nit maanaam li ñuy bañ ci Sonko yëpp ci Bassirou mii la fekk baax te le pire mooy yaru na dal na tey na nànk lay wax ak yow benn kàddu la lay wax nga faatu
Bassirou jooyloon na mag ci plateau te yuuxuwul yëkkatiwul baat xoolal ma lii rek kilifa bu toll ni maître El Hadji Diouf nga naan ko mbépp yi quand même soyons sérieux lii kay moo tax maître engagé xeex bi boobu ba tey Bassirou moo tey li muy def da koo bëggoon pousser à bout moo tax mu indiwaatoon mbirum France ba pare may ko temps de réaction nag bu leen fàtte maître dafa ne kii suq bi la waaye topp leen ko ngeen gis fa muy mujjee ak suq bi là on va se demander bu doon patron bi dan lay def te Bassirou dafa am fulla Maïmouna bu ko naree dagg mu ne ko non bàyyi ma ñëw ba pare il est calme mais intimidant d'ailleurs dañ ñëw ci kanam ci benn face à face bu doy waar entre moom ak Maïmouna Ndour Faye seetaan leen vidéo bi ba mu jeex waaye xaar leen xool fi maître bi mujjee ak suq bi te bu leen fàtte aimé vidéo bi boo abonné gul abonneel bu ko fàtte personnalité Bassirou laa leen bëgg a décortiquer je l'adore déjà ce gars. léegi nag le choix de Bassirou Diomaye Faye wax naa ko expliqué naa leen pourquoi Bassirou Diomaye pourquoi c'est quelqu'un koo xam ne dafa am adhésion dafa am confiance ki nga xam ne mooy leader am même bu fekkee ne mu ngi jafe-jafe ñii nañ ma ne est-ce que ki nekk ci kaso bi mën na nekk président de la République en kay am na chance dans le passé gis nañu fu bëri nit nekk ci biir kaso bi nit ñi fal ko mu jógee prison dem présidence de la République am na léegi nag est-ce que Bassirou Diomaye Faye dinañ ko mën a bàyyi balaa ñuy dem ci élection présidentielle pour mu mën a bokk ci campagne électorale ci campagne présidentielle bi wala mu am parrainage yàlla rek a xam en tout cas def na ay demande de liberté provisoire te ñoom maître Moussa Sarr muy avocat am ñu introduire ko et à plusieurs reprises dañ ko rejeté parce que lenn rek la li Bassirou Diomaye Faye wax mooy ne nañu dafa critiquer magistrat yi te loolu mu bind mën na fi indi ay trouble ci réew mi loolu moo tax ñu téye ko denc ko donc ba léegi on est simplement dans une affaire correctionnelle mais gis ngeen ko depuis plus de 6 mois mu ngi ci kaso bi parce que comme ni ko gars yi di waxee lépp politique la mais lenn moom mën naa leen ko wax Bassirou Diomaye nit ku gore la Bassirou Diomaye borom yi kaddu la Bassirou Diomaye ku am kóllëre la Bassirou Diomaye mooy nit koo xam ne bu engagé wu ak yow il y va jusqu'au bout. en tout cas valeur yii la ñu soxla ci mim réew man daal jàpp naa ni bon ba ko sax nii mu génn moom uti ay parrainage am lu tane rek la dina rafetal jéelu tuuti mais ça n'écartera pas le danger li gën daal te ma gëm ni moo gën a sedd fii ñu toll nii mooy bàyyi Sonko mu doxal et là fàtte Bassirou ci kaso bi su leen neexee Sa Ndiogou wax na ko ñu ni ko Bassirou mooy plan B mu ni déet Bassirou plan A plus la fii nag la problème bi nekk bàyyi plan A mu doxal daal moo gën plan A plus doxal je sais pas si vous me comprenez maanaam plan B presque ñàkk pexe la quoi mais plan A plus c'est vraiment comme nga doon nekk ci guerre quoi nga yoroon paaka ak benn bazooka nga dem ba xam ni paaka bi mun ci dara nga génne bazooka bi je sais pas si vous me comprenez mais bon en tout cas Baye Assane Mesere am na lu mu wax maanaam Sonko képp ku mu ne moom la àndal kooku du jàll mais le problème mooy Sonko da ngay dagg boppam yeneen ñaari bopp sax nga dagg benn yeneen ñaar saxaat li may wax ni ñun ñëpp gisandoo nañ ko li ko war a toroxal saa su nekk moo koy yëkkati li Gaston naan da nga ma dóor ngir ma jooy gestu gis ma may ree moo tax xoolal rek képp koo xam ne dafa yaakaar propre satisfaction propre mbégteem ci toroxal Sonko foo ko fekk dafay mer rek du sax xam lan moo tax mu mer mais foo ko fekk day neewi ak rees rek joxuñu ma kenn nag muy clair. ok bu amee moom maa ngi fi yaa ngi fi Ousmane Sonko na déclaré ni diw laa àndal même bu ne woon sax Pape Djibril laa àndal. waaw kon Pape Djibril du jàll bu fekkee ni looloo tax ñu téye Ousmane Sonko. bu ne woon Amadou Ba laa àndal. du jàll léegi nag moo taxoon ma bëgg ñu waa Pastef ñu ne Ousmane Sonko point lañ waxoon A ba Z Ousmane Sonko. mais moom lañ wax ba tey amaguñ candidat loolu laa bëgg laa la wax. mais amaguñ candidat ma ne damaa bëgg ñu sax si loolu yi bu ko jaree sax nañu dem dialogue waxtaan man ñu dàq élection yi moo ma gënal élection am Ousmane Sonko bokk te réew mi nag. dàq élection réew mi bu Ousmane Sonko bokkut ci élection yi du neex. du neex waaw loolu foofu laa koy réew moom Ousmane Sonko day bokk ci élection yi baa bu Ousmane Sonko bokk ci élection yi élection fii du neex point. noo ko waxee da ngaa joxoñ wala nii nga de. joxuñu ma ngëb ma c'est indéniable li ma leen wax moom c'est indéniable. élection yi du neex daal. waaw du neex réew mi moom Ousmane Sonko day bokk ci élection yi baa élection yi du neex. c'est indéniable dëgg la du dañ élection présidentielle sans Sonko xanaa film Cowboy ak Indu lay doon moo tax ay suma mënoon wax état dégg ma ak xel dinaa ko ne non bu leen dagg boppam boo leen ko bëggee toroxal teral leen ko boo leen bañee Sonko dugg palais génnee leen ko kaso le plus rapidement possible am na deadline nag s'il y est encore fii ak dimanche le 26 novembre moom même bu génnee lundi ça marchera plus su boobaa ce sera trop tard te kon su boobaa dara du ko teree dugg palais mais boo leen ko génne woon ci semaine bii avec tous les honneurs nommé ko sax chevalier de l'ordre de xawma lan bébé am astaghfirullah je veux dire iPhone Dubaï li may wax nii monsieur le ministre ci boppam monsieur Ba Amadou glorifié ko tudd ko
remercier ko teral ko laa di ngeen commencer di réussir nànk-nànk loolee nekk di échouer inlassablement au moins quelques sénégalais dinañ commencer naan Sonko mii mbaadu dafa Pape Ndiaye misil luusa nga ca ndax di ngeen am temps pour loolu nekk ci xel yëpp nag balaa élection I don't know laa ci yéen lay des ak seen intelligence. waaw macha allah dañuy démarrer ak Abbas kàddu yi mu wax man bon bu ma ko dee xam nga gars yi dañuy wax plan B. man damay wax ni bon Bassirou du plan B plan A plus la parce que Bassirou Diomaye Faye plan A plus wala. A plus laa ko def man dama ma ko parce que dama jàpp ni Sonko ñëw ci élection. Sonko moo ñëw ci élection quoi. lii loolu. maanaam Sonko bu ñëwee ci élection bokk ci élection Sonko moo ñëw ci élection quoi. waaw maanaam Sonko bu demee. dina gagné même bu doon gagné 50 nangam. mais buñ ñëwee candidat Sonko Bassirou Diomaye Faye mën naa gagné 60% nangam. lu tax parce que Bassirou la Sonko mooy kii quoi maanaam day am beneen motivation. day am maanaam beneen motivation Bassirou bu ne boo ci kaw Sonko la. day am beneen motivation boo xamante ni bii moom la nit ñi di am. lii nag laa bëgg a wax daa mel ni nga fekk kuy tabax kër moo ngi ci fondement yi amagul ciment amagul ndox amagul fer nga ni da nga ko bëgg a yàqal ndax bëggoo tabax bi jëm kaw nga commencé di ko sànni ay xeer di ko sànni béton di ko xëpp ndox di ko sotti suufu géej di ko sax sànni fer yaa xëy kooku yaa ko jox moyens yi mu tabaxee lii moo tax Sonko di leen bett saa su nekk buñ ko bàyyi woon dès le début mayoon ko jàmm bañ koo lijjanti bañ ko jox importance Sonko mënoon naa bañ a agsi fii tey mais en voulant le détruire vous l'avez construit c'est grave yenn saa yi nga dégg ku ne Sa Ndiogou bul wax lépp mais si li Sa Ndiogou di def nii baax na d'accord dina tax ñoom ñu yokk seen xalaat mais surtout dina tax ñu xam ni peuple sénégalais bii c'est pas un peuple aussi bête qu'il le pense jàpp nañ que ni ñoom intellectuels yi ñoo nekk di ñu manipuler di ñu nax ñun la bas peuple alors que ñun ñoo leen jàpp di leen manipuler di leen nax te yëguñu ko Sonko daf ñoo yee ba noppi même dans le silence Sonko nous parle c'est vraiment beaucoup trop tard Thomas Sankara bu ko tubaab bi reyul woon lii mu am nii du ko am en voulant détruire ce système construit li muy bañ doomu aadama mooy créer en réalité li koy lor. analyse dama ne xam nga viol aujourd'hui on parle de 2 vies humaines ak nu mu mënta demee aujourd'hui il y a 2 vies humaines qui sont en jeu muy Ousmane Sonko ak cette dame là. Ils sont en jeu. non dama ne. On parle de 2 vies humaines. Qui sont en jeu. Affaire ou viol. Non, qui sont en jeu. C'est-à-dire arrête de prendre mes mots et di ma ko sànni c'est-à-dire dama bëgg nga déglu ma dama ne. on parle de dama ne. dama ko arrêter parce que. waaw mais puisque yow da nga may wax. non on parle de 2 vies humaines. que vous le vouliez ou non aujourd'hui on parle de la vie de Ousmane Sonko man mosuma toog xalaat ne dinañ mosuma toog xalaat ne dinañ toog ci plateau ñuy wax Ousmane Sonko di wax viol la fille là. Quoi qu'il puisse se passer cette fille-là c'est une victime bu dee dañ koy manipuler c'est une victime bu dee li muy wax am na c'est une victime c'est une jeune fille c'est une victime donc man su ma nekkee jigéen quand j'aborde les questions de viol dama ne c'est des questions sensibles c'est difficile mais bu nekkoon question de finance ak yooyu sans pour autant les banaliser mais mën nañu ci dem mais aujourd'hui lii xamuñu c'est entouré d'un voile de secret. nee na ko may mën a taxawal Bassirou Diomaye Faye mii bilaay moo gën a dangereux Sonko te sûrement am na keneen ku gën a dangereux Bassirou encore ku ñu seetloo ko déglu leen ko fii ak Maymuna lii jamonoy Adji Barbi Sarr la woon xam nga Maymuna Ndour Faye ruubekat la vrai journaliste de la RTS de base rek ñoom dañuy constipé mais lii nag mooy constipation intellectuelle Bassirou Diomaye baaxul day rey nit ndekete Sonko ku baax la ndeysaan laay voilà secret bi pour nous y a pas de secret pour nous c'est clair xam nga sànq bi nga waxee ne dama la wax ne ku ñuy violer de façon répétitive nga ne mën na fragile ma ne la Maïmouna mosoo gis victime u viol boo moytul des années après. dëgg yàlla j'ai jamais vu. merci beaucoup moo tax ma ne la xamoo. j'ai jamais vu une victime de viol dama koy dégg. non di ko relater. mais gisaguma xale bu jigéen bu ñu violé. moo tax ñu ne la ku ñuy violer de façon répétitive ngay wax fragilité bés bu la yàlla nattoo nga am l'intimité de kii comment ça s'appelle de la confidence d'une personne qu'on a violée sa àdduna day tukki kon man boo may wax sensibilité viol man mi ci xam ay nit foog naa ne yow mi nekk jigéen man maa la ko gën a xam fuuf parce que chance bi ma ci am amuloo ko fi ma ci doon tane mooy bu fekkoon ne dans ta vie violé nañu la visiblement c'est pas le cas. comment tu peux. non parce que ñaari hypothèse ñoo am soit nga mos ko dund
wala ki ko dund wax ko ak yow. Bassirou, toi aussi tu peux pas dire ça. non mais gis ngeen li ma leen di wax da lay demat et dans le yar et le teggin nee na ko mosoo gis victime viol boo moytuwul moom mu nangu ne ko j'ai jamais vu dëgg la mais xam nga rek ndeysaan temps yi en pleine campagne de diabolisation de Sonko tax na ba ñu manqué respect vraie victime de viol yi mais ñoom coûte que coûte ñu bëgg a victimiser koo xam ni ndeysaan fa la raay téenee quoi désolé moo tax Diomaye ne ko xamoo fi nga ma doon tane ci xam la mooy victime viol mooy su fekkoon sa dund def nañ la lu ni mel ah oui la preuve par l'expérience soxna si choqué wu li mu ko wax nag ñàkkul teggin de mais franchement nag dëgg la naka nga mën a défendre l'indéfendable lu ñëpp xam ni du dëgg ku dem ba ñëw train ak lu nekk jaar jàll nga bëgg gëmloo nit ñi ni victime la soyons sérieux parce que ñaari hypothèse ñoo am soit nga mos ko dund wala ki ko dund wax ko ak yow. Bassirou, toi aussi tu peux pas dire ça. Non mais depuis tout à l'heure tu parles d'une potentielle relation sexuelle de Ousmane Sonko avec une fille depuis tout à l'heure. Non. Mais si. Non. Non, moi je te gis nga Bassirou. Non, il faut ngeen bàyyi benn affaire. Bonne affaire. Moi je te pose des questions. Mais je réponds. C'est-à-dire gis nga man ci sama man dans mon intime conviction. Mais Maïmouna, je n'irai jamais dans ça. Non, c'est intime conviction, comptewul. Non, je n'irai jamais dans ça. Dans quoi? Man xawma ci dara. Mais justement. Moi je te pose des questions. Mais je réponds. Je te demande si Ousmane Sonko avait une relation avec la fille ndax xam na ko. Maïmouna, yow yaa fi waxu victime viol. Ça c'est factuel. Ma ne la est-ce que mos nga ci wax ak kenn nga ne ma non. Non, Bassirou nañ génn ci dossier boobu. parce que nañ génn ci loolu. nañu parce que yow yaay posé question yi. voilà dugaatal fu la nekk. non nañu génn ci loolu c'est-à-dire je veux qu'on se comprenne bien man. mais on se comprend pas. je n'affirme rien du tout. mais waxuma la da lii nii xaw ma ci dara. moi je vous pose des questions j'essaye de comprendre. Vous dites qu'il y a un complot. Je veux que vous m'expliquiez complot bi lan la. Voilà. Est-ce que man je réponds à tes questions depuis bi ma fi nekkee ba léegi wala répondre ma ci. Vous répondez à mes questions mais vous déplacez le débat. Non, moi je dis juste que une fille moi je dis juste que quand on parle de viol. C'est sensible. mais Maïmouna yow xoolal moo la lay wax c'est que yow. viol c'est sensible. Maïmouna déggoon ma la bi nga waxee ne c'est sensible ma delloowaat la ci gannaaw lu ñu doon wax ma ne la man maa la gën a xam sensibilité viol yëpp li ngay nekk jigéen yëpp xam nga ne en tant que jigéen yow nga wax en tant que jigéen su ma ciy wax ma ne la man maa la gën a xam ravage psychologique viol. franchement loolu la wax en tant que jigéen fii la xari jaar na gannaaw moo nay ndekk li ngay wax xamoo ci dara bëgg a taxal jàmbur moo tax retour de flamme bi saf na sàpp. donc man su ma la dee wax nga may wax sensibilité viol ci dégg-dégg kese li nga ci doon jigéen yëpp li ma ci xam-xamoo ko ci donc lan zam. calme down quoi teel dañuy wax ba wër la mais Diomaye moom man gisuma benn xeetu complexe ci moom te lii moo mën a jëmale réew mi kanam on a besoin de gens comme ça am intelligence bi et sans complexe lii laa gëm. Inch'Allah Sonko la ñuy fal 5e président de la République du Sénégal may lancer un appel à tous les Sénégalais et à tous les patriotes du Sénégal parrainage bi mu ngi soog a commencé 1 million 2 millions 3 millions de parrainage de parrain nañ ko utal Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne suba ñun ñëpp patriotes du Sénégal ci Afrique ci àddina si nañu mobiliser wu pour wan président Macky Sall ne lii mooy tontu bi ñuy indi ci manipulation justice bi mu def ajjuma et que Ousmane Sonko on peut l'emprisonner mais on ne peut pas le vaincre. Un patriote, il peut être emprisonné mais il ne sera jamais vaincu. Donc Sénégalais yi de Saint-Louis à Kédougou, de Dakar à Matam, de Kaolack à Fatick, de Touba à Ziguinchor nañu mobiliser wu en une semaine 2 millions 3 millions de parrains pour Bassirou Diomaye Faye ñu won leen ne mbir mi jeex na nga jënd say 40 milliards de ngànnaay jënd say 40 milliards de ngànnaay yow Macky Sall bëgg a xeex ak ñun ñu ne la xeexuñu élection la ñuy dem ak yow bëre ak yow daan la gañe la jëlee fi yow ak sa parti yow ak sa coalition taxawal fi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko 5e président du Sénégal je vous remercie. sans commentaire fii moom lenn rek laa leen di ñaan bu dee d'accord nga ak lii Guy Marius Sagna wax wan leen ma ko ci commentaire yi ma gis bindal leen ma merci Guy Marius Sagna ndax vraiment taxaw na fi mu war a taxaw na fa na mu fa war a taxawee def na li ñu ko defloo def ko nañu ko defloowee wax na ko wane na ko alors bul romb yow mi di seetaan te bindoo merci Guy Marius Sagna vraiment nous t'aimons nañ leen dellu ci Bassirou Diomaye Faye face à Maître El Hadji Diouf
Bassirou. Bassirou ko waxee Bassirou non. Bassirou. bàyyi ko mu wax. Bassirou. dama lay waaw waxal sa yaay ba pare boo paree. Bassirou. pourtant li ma la mën a waxal. maître loolu dara amu ci da ngay jaay bandi rek. maître bàyyil ma rek. boo xamoon li ngay wax doo wax. maître Maïmouna. ñii ay bataar lañu rek. maître s'il vous loolu plaît. ay bandi. non foofu saaga la. léegi ba may invité bi sax. Bassirou. du ko may mu continuer xale yu réew yi nga xam ne ay bataar lañu. maître su ko def du wax ñu. non maître Bassirou. voilà mën naa suuf France du ma tëj du ma tëj. maître la muy jàng moo ëpp doole di ñu téye France. France fu def infraction. may ma prison ngay dee. may ma maître. man maa doon la muy jàng da nga xam ne fen yooyu sos yooyu. la muy jàng boo ma ëpp doole. ëpp ma carré d'adresse may ma rek mais mënul génn France on va France ku fa def dara. dañ lay tëj kaso bi. waaye sos on va recadrer. wax bu bon dëkkul fa mu jël fa mu jógee dëkk. bu leen fàtte maître nee na Bass mooy suq bi te moom patron bi la soxla mais seetaan leen ko rek moom ak suq bi ndeysaan kee da ko cuuj rek noppi ba ko mu nekk fa di xuloo jëmale fu kenn xamul. dañoo bëgg a def la mënatuma supporter ku lay agressé non dama nag may mun a je suis l'invité de ce journal les gosses de Pastef dañ ku wax ñu saagal man ku ma saaga ku ne saale wala dama lay wax rek fii kenn du fi non saaga war a seen jikko fii kenn du fi non mais du ma maye non bi ñëwee waxoo ci li nga koy laaj waaw dafa ñëw di sos loo xam ne ñu ko sosaloon fekk sama der même yonent bi sosal nañ ko te amul donc man du ma tuur na yonent bi ba ñu ma ko ma sosal wax juboon dëkkul fa mu Bassirou mais mayetuma non dama nag Bassirou je ne permets pas parce que waxtuma ak moom man invité bi d'accord jarul nga waaj parce que waxtuma ak moom d'accord bul wax ak moom kon mën naa dem non je pas un invité un gosse comme ça mën naa koo jur du doom ay boy c'est les voyous là les bandits de Pastef kenn ci ñoom mënu ma terroriser du ma seen morom koo ci fekk naa la def lu bon mais ñoom dañ fa dem ba ñu terroriser nit ñi ba ci jël nguur gi Ousmane Sonko ko jox nguur gi li wolof naan picc mu lakk ci taat bref li koy moo tax Bassirou moo ko merloo ci plateau fàttali ko ay mbir ndeysaan maître bu meree sax day drôle quoi Bassirou mooy bandi xool leen ko rek day cuuj reculer toog ba ko muy say. Alors la régie on dirait qu'on a perdu Bassirou. Est-ce que Bassirou est en ligne? Alors non pas perdu. Non pas perdu yéen a ngi may dégg bu baax. Je ne lui permets pas non c'est moi l'invité. waa léegi da nga bëggoon rek mu indi quelques points. waaw may ma yeggale may ma recadrer. non amul recadrer non je ne sais. non maa déplacé wu parce que toogal mais comme da ngeen ragal yéen ñëpp nga ragal waa Pastef ba bu ngeen mën a yow la ñuy invité yaag Sarr de la DER délégation à l'entrepreneuriat rapide ñoom dañuy ragal ba yéen journalistes yu bëri dañuy tuuf seen fit. waaw léegi nga ne moom il faut mu dugg ci ma ne la bu dul yow doo ko nangu kenn ndax jigéen nga. waaw léegi mais li ko mën a réewale gi ñu mel. ça ce sont des propos. ça ce sont des mayetuma fu ma je suis l'invité. voilà waa toogal boobu. amul doon waa toogal bu baax waa toogal bu baax kon boo paree nga jóg. waa toogal bu baax waaw mais boo toogal bu baax. s'il parle je m'en vais. waa toogal. waaw toogaatal. ma ne man xale Sonko mënu ma terroriser. waa toogal man gis naa lu ne. toogal doo ma invité. alors bëgg loo nekk Sonko tax nga bàyyi benn booyam ma ñëw ma noo ote Sonko ku nga xam ne amul fit parce que ku deful dëgg na ñëw. kala bu ndaw du dugg sama émission. sinon je m'en vais mayoon naa la ko mais il m'a accusé de choses graves. notamment de viol. mais toogal ñu continuer débat bi. viol c'est un crime en France. non man bëgguma ñu dugg ci tu passes devant la cour d'assises de Paris. bëgguma ñu dugg ci donc dossier ay fenn tànk jër la. loolu nag ñu dugg ci dossier boobu toogal ñu continuer dama doon nangu mu intervenir. voilà léegi toogal ñu continuer débat bi. moom du duggati. toogaatal bu baax. je suis l'invité du voilà vous de l'émission. êtes mon invité toogaatal bu baax. dañoo jëloon Bassirou y a pas deux invités. dañoo jëloon Bassirou pour. du ma mën a nangu loolu réewande. toogal. ah d'accord dañoo mais jëloon du fi intervenir de bu wax dëgg dëgg on regrette vraiment la. nii lañ mel. il terrorise la République pour personne ne peut me terroriser. xale yu ndaw yu réew yi. Maïmouna dafa doon jaay affaire de nandité naan régie on a perdu Bassirou mais réalisateur bi xam naa patriote la focus la def rek fàtte mënoon naa couper communication bi Bassirou def sang-froid bu amul fenn ne leen non vous ne m'avez pas perdu yéen a ngi may dégg bu baax maître nee na il terrorise la République ay waaye lu toll nii République un éminent avocat à la cour toog en direct naan dañoo ragal ay xale yu ndaw quand même ndekete Pastef yàgg naa am doole de te maître nag meram du jeex nañ leen ko topp ba fin. voilà Bassirou dañ la doon jël pour nga préciser un peu fan ngeen toll ci procédure judiciaire bi ak fan ngeen lan mooy dispositif yi nga xam ne jël ngeen ko par rapport à ce qui va se passer vendredi mais c'était vraiment pas pour que ñu dugg ci yenn type d'accusation yi may ñaan rek ñu wormalante maître ñu
mais dama may doom am ay jabar. voilà. nous on a taxaw naan ma ci télé bu ma dee sama doom ndokk. daanaka ma ñëw ndokk leen ma dóor bëgg a dee. donc mais si connard la de Pastef kañ ngeen mën a napp réew mi dañu jëlee nii ah vous êtes des voyous. léegi dañuy poursuivre débat bi pour éviter un incident. donc ñu poursuivre débat bi maître. du fi wax de. mais toogal bu baax bu fi wax ma jëg si wax. waaw toogal bu baax xam nga ci fulak fayda. waaw toogal du ma nangu ay du terroriser la République dama terroriser man. waaw da ngay toog ñu poursuivre suñu d'accord débat yéen. voilà man maa invité man nangu woon naa la loolu mais dañoo réew. voilà léegi on va poursuivre on retrouvera Bassirou Diomaye pour des éclaircissements. du mën a boo amee mooy dem naa yéen population yi suivre yëpp xam leen ne Maïmouna Ndour Faye moo yàq émission man je suis l'invité mais on poursuit par courtoisie pour la première fois invité nangu keneen di dugg ci biir temps mayoon naa la mais xale buy taxé de viol loo xam ne c'est un crime en France. waaw léegi ci m'insulte publiquement ci mu mën koo jur xale bu teg mu tous réew yareedu boo waxaatee mu jóg dem yéen ñëpp ñoo xam ne yaa yàq sa émission. waaw léegi. ni man kenn yóbbu Sénégal du xale bi ma yàq. dinañ jël Bassirou barke alxuraan boo def problème. waaw léegi toogal ñu poursuivre mais boo nga réew bàyyi ma libéré ma léegi. mais xanaa comprendre li may wax. déggoo ma ne ma ne ñu poursuivre suñu émission on va retrouver Bassirou Diomaye après yow. ko monsieur invité non comme monsieur invité ma ngi dem. non yow da nga ragal Ousmane Sonko yéen ñëpp. maître toogal ce que je reproche à certains jours vous avez peur de Sonko non defal naa. toogal ñu continuer suñu débat non ba su ma dem ci émission dem mais nag Sénégal yi nga xam ni je suis l'invité mais da ngay ragal Ousmane Sonko boobu bu ne invité amee foog ngeen jublu pour ko neexal ko. man ak yow non ma ne man ak yow ñooy débat nee nga après nga ba si Sarr. non c'est bon kon il y a deux invités. il y a un seul man ak Sarr la woon der. yow kese la il y a trois invités aujourd'hui. yow kese la non mais mu ne il faut courage dans la vie. toogal ñu continuer parce que da nga mën a saaga da nga bëgg a dee moo tax ñu wax parce que saaga boobu léegi. mais toogal ñu continuer suñu débat. il doit parler je m'en vais. waaw d'accord. yow mieux arrêter tout de suite. non mais il faut l'assumer. ñu continuer te Bassirou mu ngi def tekk di ko seetaan téye téléphone am di ko seetaan en direct dalay may lu sew bala fa ngay crise bilaay parrainage Sonko moo gën ci yéen bu Diomaye Faye wala bu xaw ma kan tey ngeen a bàyyi mu sell mi Diomaye mii day yëngal mag de en tout cas j'ai pris un malin plaisir à préparer cette vidéo xam naa ni gudd na lool mais j'espère que dina leen neex ko man ni ma neexe woon ci ni ma ko préparé quoi Diomaye vraiment maa ngi doogay sëgg ci ay mbiram mais je suis séduit dal na am na yar am na teggin te ku dëgguwul mënoo garder sa calme ak sa honneur ci kanamam man de personnellement li ma leer mooy de kii Sonko fonk na ko te même bu nekkee moo ko mag tamit gëm naa que ni am na yoo xam ne Sonko sax dina ko roy ci moom kii se ressemble daal s'assemble bu Sonko dee a nag gëm naa ni Diomaye a plus la ni ko Sandiogou waxee en tout cas focus rek daf ci am loo xam ne du sax képp suñu bëgg-bëgg ñun askan bi mais yàlla ci boppam moo ko namm lii moo teree nelaw ñenn ñi ki la ëpp doole tey moo la gën a néewi nelaw buy nelaw sax ay cauchemar lay njegenaayoo je vous le promets li des ci yoon bi nag lu mu metti metti léegi mu jeex focus rek Sénégal yàlla moo la namm sàmmal boppam bul may benn prétexte kenn muy xajamal ndab li à bon entendeur salaam